kon mbokk yi képp koo xam ne ni yaa ngi doog a ñëw boo mënee seetaan épisode yi nga xam ne moo passé nga dem seetaan ko bu ko defee mooy tax nga mën a comprendre neexaayu film bi mais boo ñëwee cuqati ko nii rek mën ngaa bañ a comprendre. kon ñi ngi tolloon ci bi nga xamee ne dof bi ak jinne ji taxaw nañ noonu ba lumière bi nekk ci jinne ji daal di leeral nag li leen wër noonu lumière bi di créer ay takk ndeer yi daal di jékki-jékki daal di soppi ko nag ay yoon yu bari ci biir yoon yi nag daal di amaat ay yoon yu bari ci yoon yooyu nag am na ci yoo xam ne nii fañ jëm xam nañ ko, am ci yoo xam ne nii dañoo leer, am ci yoo xam ne nii dañoo lëndëm. dof bi nag daal di joxañ baaraamam ci yoon yi daal di wax jinne ji ne ko lii mooy tànn gi nga xam ne moom lañ lay jox, maanaam lii mooy choix bi nga xam ne moom lañ lay jox. ne ko yoon wu nekk day représenter benn version bu bokk ci yow, lu bokk ci yow. yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu force, yoonu kàttan bi, ci ngay continuer di xeex ak lépp, waaye ci ngay xeex ak tamit sa bopp. yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu acceptation te mooy yoonu nangu, ci ngay jàmbaarloo ak say faiblesse, wala boog dootoo mën a tànnati dara te boole ci da ngay des si ba faw gëlëm ci réer gi nga xam ne ci nga nekk. jinne ji dal di xool yoon yu bari yooyu noonu, yoon yu wuute yooyu, bi mu leen xoolee nag muy analyse waale di jàngataale possibilité jàppandal bu nekk mu di ko xool. noonu nag mu daal di sikk sàkkal daal di wax dof bi nag ne ko lan moo tax nga jàpp ne benn ci yoon yi damay libéré yow dof bi. dal na ko si dara wéru fi, lépp foo, lii daal damaa jàpp ne daal du dëgg, lii moom du dëgg. dof bi nag dal di muñ daal dina ko xëy na de lu foo la, waaye xëy na it lu dëggu la, lu réel la. daal ne ko loolu sax nekkul question bi ndax dëgg la wala du dëgg, waaye lii question bi mooy li nga xam ne moom ngay def ak liñ la présenté ak li ngay def. daal ne ko décision boo jël day feeñal ay mbir yoo xam ne nii ay mbir yu xóot la yu nekk ci yow. daal ne ko nag choisir tànn ab yoon fii mooy tànn li nga xam ne moom ngay mujjee doon, li nga xam ne moom ngay nekk ji ci monde bi. jinne ji nag daal di wëlbati ko nag xool yoon yi, xool ko bu baax. noonu mu daal di xool yoon wi nga xam ne moom moo lëndëm. bi ma xoolee yoon wi nga xam ne moo lëndëm mu daal di koy fàttali nag aw doxalinam moom jinne ji. mu daal di def nag benn pas, daal di avancé benn pas, benn jéego ci direction boobu noonu, mooy yoonu lëndëm boobu. waaye daal bi ma avancé noonu rek am benn xalaat bu ko xalaat loo mu arrière. noonu bu jékki-jékki daal di arrièreaat, daal di wëlbati ko jàkkaaru dof bi nag daal di ne ko yow dof bi lan moo tax nga may dimbale, lan moo tax nga yittewoo li may mujj, man li may mujjee doon fa nga xam ne fa laay mujj. yow daal lan moo tax sama mujj intéressé la yow dof bi, lan moo tax sama mujj intéressé la. seetlu naa ba seetlu daal, waaye sama mujj ñor na la lool, intéressé na lool. toujours yaa ngi lijjanti man nan laa mel ak fan laa war a mujj. dof bi nag daal di koy xool ko lu yàgg daal di ne ko parce que li tax loolu mooy man ak yow dañoo nuroo te ñun ñaan ñëpp dañuy wër dëgg, bien vrai que suñuy yoon dañoo wutee. daal ne ko nag mënuma laa changer, waaye dama bëgg rek jox la benn chance ngir nga xool mbir yi ci beneen côté. noonu nag ñoom ñaar ñëpp ñi daal di noppi. benn silence bu yàgg dal di am. jinne ji nag
gën a nag déstabilisé wu gëlëm lool. waaye nag quelque chose quelques mbir ci waxi dof bi touché na ko lool. noonu benn moment nag muy xool dof bi di ko diglu waaye daal mi ngi ànd ak mer ak di wattandiku ak mer lool ngir contre daal idée ak acceptation idée nangu bi nga xam ne moom la dof bi di wax. jinne ji nag daal dina ko man daal përéwuma ngir bàyyi li ma nekk, man daal li ma doon laa bëgg a doon, li ma doon te yow nga contre ko, loolu laa bëgg a doon. përéwuma ngir renoncer ngir bàyyi li ma doon. dof bi daal di yëngal bopp bi nag daal di respecté choix am daal di ne ko nag ba tey nag dese nga temps, am nga temps, waaye fàttalikul ne bépp moment boo xam ne nii passé nga ko fii di débattre ak sa bopp, jàppal ne moment boobu dalay gën a deltuloo ginnaaw. noonu jinne ji daal di jékki-jékki rek ngëpp loxo yi noonu daal di xool wëlbatiku daal di xool mbedd yooyu noonu nga xam ne moom la ko dof bi proposé. noonu nag mu daal di fixé wu nag ci bi nga xam ne daal moo leer naññ. xam nga bay jàll mi ngi njëkkoon a xool bi lëndëm ba ci yàgg mu jékki-jékki deltu ginnaaw def demi tour. yoon bi nag mu daal di xool nag bi nga xam ne moo leer ba bëgg a dem. noonu mu yëngal boobu rek daal di wëlbatiku du mooñu yoon woowu noonu daal di wax dof bi nag ne ko mën a awma aaju yittewuma sa lumière, damay xool sama propre voie, sama yoonu bopp lay xool, yittewuma saw yoon. ci jamono bi nga xamee mi ngi wax loolu noonu paysage bi nature bi tàmbali di changer, yoon yi jékki-jékki rek daal di disparaître, yëpp daal di dem maasaloo, yëpp daal di dem, suuf si daal di maasaloo noonu nga xam ne yoon yi léegi gisatuñ ko. noonu nag ñoom ñaar ñuy xoolante, kenn ki daal di calme, kenn ki nag daal di gëlëm. noonu nag dof bi daal di comprendre nag daal di wax jinne ji nag ne ko man de xamoon naa ne choix bii ngay def, waaye bul fàtte ne li ngay bañ a gis tey mën na laa dab balaa yàgg, nga bàyyi ko xel. bi waxee loolu nag jinne ji nag tàmbali nag di wane ak fierté nag di réeréelu di wane ne daal moom li koy def bi di bañal mi ngi ci moom, waaye it ànd ak loolu nag mi ngi am ci ak cig càkkal goo xam ne daal mi ngi ci xelam. jinne ji tàmbali nag di arrière ci bërëb boobu noonu nga xam ne kon fa la taxawoon ak dof bi te mbedd ya nekkoon fa ba disparaître. muy arrière di arrière dem ba sori nag bàyyi dof bi moom kese mu taxaw foofa ca doj wa. dof bi moom taxaw fa di xool gu ànd ak sagesse, di settantal àll bi di xool noonu, di waxaale ci suuf nag naan mi ngi des nag jinne ji ci ban yoon lay jaar ci yoon yooyu.